لا إله إلا الله يا رحمن يا رحيم أنت مالك الجبار borom nguur gi yow yàlla yaanu moom bismillah ki buur mam dil bekk. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ñuy bàyyi xel te ñu seetaan seen chaîne bi di Alboucheyfi TV tey nag ñoo ngi fii ci Thiès ñoo ngi fii Parcelles waaye ci kër Ajaratu Cheikh Awa Samb tey nag ñu fas yéene am moom jotaay seen biir émission sama Cheikh fas yéene taataan ci moom ay kàddu yoo xam ne taalibe yi nga xam ne ñoo ngi ci suuf te bëgg am lu ñu am ñoom it ñu xam yoon wu ñuy jaar ndax boo bëggee dem te xamoo yoon wi nga jaar it day métti man ngaa yegg waaye dina métti lool waaye boo ko xamee day gën a yomb kon tey ñoo ngi fii ci kër Cheikh Awa Samb di Ajaratu loolu yëpp nañ ci ñëw incha allah kon dañuy jox sunu papa sunu sëriñ sunu Cheikh Seydi Aboubacar bu ko defee moom it mu ubbil ko bu ko defee ñu soog a dugg ci waxtaan bi dëgg-dëgg incha allah Cheikh bi ñu ngi lay siyaar bu baax a baax. ñu ngi leen di fay. la ilaha illa allah la ilaha illa allah la ilaha illa allah la ilaha illa allah subhanallah alhamdulillah la ilaha illa allah ya rahmanu ya rahimu anta malikul jabbar borom nguur gi yow yàlla yaanu moom bismillah ki buur mam dil bekkaay am di ma ca pom Abdourahmane ma ca jumna mbarka ma teel a réer tu mu ko tooga sawaat wala ta xam nañu seex leeral na butti limite leeral Badar leeral na it Sénégal Soudan wéyal ba Niger Conakry ki Gabon Congo bulan waar ñi ñëpp xam nañu seex wante mbiram dafa foor la ilaha illa Allah Cheikh Abdourahmane loolu lañ doon ubbi la Cheikh Awa Samb Adja Awa Samb Cheikh muy soxna su tedd su baax koo xamante ni làq na ngërëmal borom këram làq ngërëmal Cheikh Abou Mouhamadil Kunti làq itam ngërëmal ay bokkam ñu man cee seede lu bare kon ku nu jox ni nan ko ubbil loola daan ci sawar lool Cheikh Awa nag mi ngi nii fa tabarakallahu ren la dem siyaare ji yonent bi daanaka sax ab coonaam wàccagul fa tabarakallahu wax dëgg yàlla ba mu fa jógee dem na Njaasaan demaan na itam ci gàmmuwaat bi léegi la ma koy wax fa tabaarakallaahu tàyyiwul nag ci ahlu kunti yu benn yoon suba ak ngoon guddi ak bëccëg kooku nag lan doon ubbil fa tabaarakallaahu donte ñoo bokk ahlu kunti yu nag fa tabaarakallaahu di la siyaar nag bu baax Cheikh Abdourahmane di la siyaar di la jox sa wàcc. moom it suñ demee ba ci kanam dinañ ko jox mu gën ñoo dugal ci yooyu waaye dinañu waxtaanal moom it ci histoire Kunta ci lim ci xam ndax am na lu ma jot a mosal tuuti te bëgg naa yéen it ngeen xam ko kon dañuy jox cheikh bi bu ko defee mu door ak ñun waxtaan bi cheikh bi tey ñu ñëw fii fekk fii Ajaratu Cheikh Awa Samb waaye laata Cheikh Awa Samb moo fi newoon kon tey liggéey moo ko jox yooyu yëpp di ay tur yoo xam ne ay chifa la yoo xam ne njàmbaar moo koy may nit kon ñu bëgg nga ñëw ci dëgg-dëgg njalbeenu Awa Samb soo paree nga ñëw ak ñun ci Cheikh Awa Samb nga ñëw ak ñun ci Ajaratu Awa Samb ñetti point yooyu bëgg naa nga résumé ñu ko ndax loolu day tënk mbiru Cheikh bi incha allah kon Cheikh bi ñu ngi lay siyaar bu baax a baax macha allah bisimilah. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin amin naaw ñu sante yàlla julli ci yonent bu tedd ba ci Medina ñoo ngi leen di ziar di leen nuyu bu wér. Awa Samb laa tudd juddoo fii ci Kees yaroo fi ba am at yi ma am ci diggante nag buntu dépôt la ak Cité Lamine foofu laa màggee fa laa amee sama njaboot ak yëpp man Cheikh ab banaaw loolu nag balaa ñuy ñëw nag ci seex bi ñun nag bi ñoo ñëw nag bi ñu juddoo yàlla dafa def
ñu fekk sunu maam bi nga xamee ne moo jur sunu yaay muy taalibe Cheikh Abdou Khadir Jeylaani bu wér nu mandi nag ci loolu di dox nag ci loolu jëkk a bokk daayira ci buntu dépôt foofu en 1960 jamonoy Cheikh Talibou ya ci laa jëkk a yor daayira may dem nag ci loolu ba ñëw Cité Lamine wala nekkoon nag suma borom kër yàlla dogal nag fa la ñu duggee nag ci ahlu yi konti yu sunu jëkk siyaati Cheikh ñu ngi ko def ndànk ci ëttu Cheikh Bounama ma yor daayira nag diggante Cité Lamine ak Grand Thiès loolu ma di ci jëfante nag di ci jëflanteeg nit ñi di ci dox di bëgg Cheikh Abdou Khadir Jeylaani saa yu waxtoom taxawee ma nekk ci ñi ma ciy gunge ba ku ma xam rek ci loolu nga ma xam Cité Lamine boo ma laajtee kër bañ ma seexalee buntu kër yëpp a taxaw ñëpp a taxaw ba may jógee Njaasaan ànd ak Umu Jàllo mu ne ñëw leen ngeen ziare Cheikh Awa Samb ñëpp a ñëw kenn desul yal na ko yàlla yërëm sama mbokk moomu ku ma jàppale woon la loolu moom ñu di ko doon liggéey ci kër Cheikh bu Mouhamed baay bu ci waañam laa nekkoon foofu nag laa amee Cheikh gi ci waañu baay bu falaa nekk lu ma tolloog fukki at maak Cheikh Mbarka Marigo ñoo nekkoon jiite xale yi wax dëgg yàlla xale yi nekk sunuy doom ñu ànd ak ñoom ci sutura ak teraanga ànd ak Cheikh bu Jaañ ànd ak maam bu Jóob bu Bekaay Jóob ñooñu dooleel ñu nekk ci waañ bi nag ba keroog ñu may seexal man dama toog guddi Cheikh bu ba ñu ne ma yow mii tey dañ lay seexal yëguma ko tinuma ko loolu laa amee Cheikh bi ci kër ëttu baay bu laa ko amee Cheikh bi waaw booba baay bu ngi dund jamonoy baay bu boobu baay bu mu ngi dund ci lañ ma seexal guddi Cheikh bu Cheikh Abdourahman bu Cheikh ma ndaama moom kooku moom moo ñu jàngal ñu seexal ñu Yaasin waaw man la woon ak Cheikh Fat Sarr ak Cheikh Bou Diagne bés boobu ñun ñoo bokk Cheikh waaw tàyyiwuñu nag ci liñ doon def musuñu cee jógit kunta li ma ci am rëy na lool ndax lu ma ci am rek nag damay wax ne sama doom jooju muy Cheikh Papa Abdou kunta Kéemaan moom moo ma ko may moo jëkk waaw moo ñëw uufu ci man moo ma jëkk a yóbbu Njaasaan wanale maag baay bu moo ma jëkk a yóbbu Njaasaan wanale maag baay bu ne baay bu sama yaay jàngi nii moo ma uuf ca kees mu ne ko maa ngi koy ñaanal yàlla na la ufaale daayira yu bare ak njaboot gu bare te loolu baay bu ñaanoon man dama ko gis ndax loolu la def ndax dafa wëlbatiku mu jël sama doom njaboot gi yokk foofu la jëkk a yokk ma kontaan ci loolu nag mooy law ba léegi man sama ñaari papa yi ma am mooy ki ma yar ak ki ma jur kii taalibe Cheikh na Cheikh Sadbu la kii taalibe Cheikh Bu Kunta la waaw man am naa doom sama caat bu la tudd waaw kon man wax dëgg yàlla luñ ma laaj ci Kunta xanaa lu ma ca xamul rek wala lu ma ca mënta wax ndax léegi xam naa wax ji dootul demee noonu waaye macha allah Kunta moom lépp sama lépp Kunta la man lépp Kunta waaw sama lépp Kunta la waaw. ci diggante waañu baay bi mën ngeen ko tuuti ci nan ngeen doon taxawee mburu waañ bi ñu ngi ko doon taxawee dañu daan ànd ak suñu président bi muy kii Maam bu Jóob moo jëkkoon a nekk président Maam bu Jóob bi mu bàyyee mu daal di jox Mamadou Traoré mi fi nekk léegi Amadou Diop moom moo fi mujjoon a nekk léegi jamono yooyu Amad Basir moo nekkoon coordination moom itam dañ ñu doon jàppale ci waañ bi waaw léeg-léeg
bu yàlla defee ñu nekk ci digg lijjanti bi lépp lu ñuy def Amat Basir day taxaw waaye doomu baay bu bi Abidine kooku tam booba temps jàmbaar la woon ci waañ bi waaw yàqaluñu woon dara moom Abidine mu baay bu waaw dañ daan ñëw bu ñu manqué lee wala ñu manqué dara daf ñu koy jox baay bu nag kenn du moom ndax bu ñu musaane ñëw ne ko baay bu de ñun tey kii bi nga xamante ne yàlla dafa dogal ceeb bi nga xam ne yàlla daa dogal ne am nañ ko gënaluñu bu ñu sañoon dañuy am ceebu parfum ma ne leen mu ne abo demal toppal ma jigéen ñi nañu xool waañ bi lu ñu gën a bëgg magasin ba fa ceeb bu nekkee bu rafet nga jox leen ko ñu defar waañ bi ñun noonu la ñu baay bu daan defar waaw waa ñu baay bu mosuñu fa manqué dara suñu ne salaamaaleykum ak suñuy ndugg dafa ñu neen teg leen ndugg mi ba ma léemu waañ bi ba pare baay bu du sol daal ba léemul ñu waañ bi ba pare mu soog a ñëw loolu man mën naa ci seede lu bari taxoon baay bu keroog ba ñu koy tàggu bu mujj bii ñun ñii la waxal ni bu ngeen moytul di ngeen di gàmm ñaari gàmm mooy gàmmuwaat bii waxu ko kenn ñun la ko waxal ñii wax ni ñëpp gàmmuwaat ñun ñii la waxal gàmmuwaat bu Cheikh bu Jaañ moo ñëw toog ma xamal la loolu tey nag mu ñëw di ko tàggatoog moom tàgg bu wér mu ne gàmm gi day moom Cheikh bu Jaañ ni ko sëriñ bi ñaanal gàmm gi neex na mu ni ko neex na de waaye bu ngeen moytuwul ngeen di gàmm ñaari gàmm de bu Jaañ daan ne teqet daan ne ko kon nag de muy gën a neex buñ dee gàmm ñaari gàmm dee gën a neex billaay Jaañ yal na ko yàlla yërëm fekkewu ci dara sax waaw Cheikh bu Jaañ wallaahi lii wallaahi xamul fi mu ko waxee ñëpp de gàmmuwaat boobu ñëpp bi pa baay bu demee ba am fukki fan ak juróom la génn àdduna booba la nit ñi di soog a wax gàmmuwaat ñun ñii nag la wax gàmmuwaat waaw kunta yal nañu ko yàlla fayal te tax ñu ci barkeem ci barke Seydina Muhammad taalibe yi moom xam naa ni Parcelles moom taalibe yi xam naa ni kii nañu fi waaye si tel la ak Cité Senghor la taalibe yi gën a xumbe xamal naan la taalibe yi nga xamante ne ña nga woon Cité Lamine ak Cité Senghor ñoom jóguñu ci ba léegi la ñu nekkoon ay mag lañu de am na ñoo xam ne am nañ juróom-ñaar fukki at am nañu am juróom-ñetti fukki at sax waaye ba tey ñu ngi ñëw di gàmmu si te la leen waroon ci gàmm gi ba tey ñu ngi koy def waaw taalibe yi foofu ñu ngi fa daayira bi ma lay wax ne moom laa yoroon Cité Lamine ba jusqu'à présent maa ngi ak daayira bi bu dañuy natt bu gàmmu jotee dañuy natt waaw bu sukkaru koor jotee dañ koy joxe lu ñu ci mën dinañ ci barkeelu ci kàttanu yàlla jox ko Cheikh Ablaye Jaxate ndax waaw loolu dégg ngeen ni nga xam ne cheikh bi ubbeel nañu ko waxtaan nañu ci ni mu demee ba ñu seexal ko ci jamonoy baay bu ci guddi cheikh bu boobu nga xam ne ak ñi mu ko àndal waaye gis nga ni nga xam ne soññu nañu ko tamit kon dañuy jox sëñ Seyda Aboubacar bu ko defee moom it mu ñëwaat ñu nga xam moom mii cheikh la te fa tabarakallahu muy koo xam ne ko xam kunta la ndax ñoom ci lañ nekk ci lépp kunta la ñu xam kon ñun suñu bëggee am njëriñ ci kunta ñoom ñu ñooñu mën a tegtal rek ñun ñu mën a jaar ci yoon woowu kon cheikh bi dégg nga li nga xam ne cheikh bi wax na ko ñu bëgg nga dollil ñu ci loo xam ne laataa ñu ñëwaat ci moom incha allah. jërëjëf Cheikh Abdourahmane jërëjëf Cheikh Ajaratu Cheikh Awa Samb kàddu yi tegtalu na dal na te it rafet na te it dina dolli ngëm ci ki nga xam ne day wut a xam tey laaj ndax mbir boo ci tàbbee mbaa nga fekk ci say waajur di ca doxin wu sell wu rafet ba weex ca tàllat bi jaww ndaw ñi nga xamante ni danoo bëgg a dox ci lu mel noonu am ca ngërëmal suñu borom war nañ laa déglu te lii nga fi wax ku ko déglu li nga xam ni dox ci dëgg rek mooy li am solo kunte nag seen lépp dëgg la kunte seen lépp dëgg la mam dul bekkaay am di ma ca pom Abdourahmane ma ca jum na seen lépp dëgg la xanaa ku leen xamul waaye ku leen xam ku ne de yi koo ci dajeel la Cheikhina Cheikh Sidil Mokhtar Dafe daan wax rek lay wax muy Serigne Cheikh Dafe yàlla na yàlla dolli leer
ak Serigne Ibrahima Konaté mi borom këru Cheikh Awa mii ak Cheikh Sissoko Guèye tabaarakallaahu yàlla na yàlla dolli seeni leer ak mag ñu bari nag ñoo xamante ne xam nañ leen fii ñu di taalibe Kunta te dëggu lool fa tabaarakallaahu Cheikh Sidi Muxtaar da daa wax ni ku maf ñandu Kunta ren bu déwénee loo bay ci teg nga koy teg waaw nee na kum nee na ku maf ñandu Kunta maf ñandu nag mooy war dara te déggoo ca laytaay mu ni ku maf ñandu Kunta ren bu déwénee mu ni loo bay ciy tool lu mu bari bari da nga koy dem jënde laltaay teg ko ci seen kaw doog a toog ci ñoom loolu nag waxu baatin la mooy képp koo fi yaakaaruk mayam képp ku fi waaye yaakaar ak mayam ak lu mayam rëy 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 mi ngi koy amee ci barke Kunta loolu nag tabaarakallaahu daa jafee wax neexut a wax waaye mooy li am ku bëggal maanaam làmb dëgg daj ko joxoñal ahlu Kunti yu li wolof yi wax Cheikh Sidi Muxtaar dafe daana wax ni boo bëggee boo joxoñee jant fenk ñu ni ko dafe mu ni da ngay joxoñ penku bi rek foofu la janti fenke de Kunta nag seen mbir noonu la boolewun dara ak i wax jaamu yàlla nu ngoo liggéey ku nu dimbali ku nu ñëw fi yow dimbali la te yàlla tax effacé wu na loolu la yàlla def ci ahlu Kunti waaye nag bu dee xumbu teeg mbaboor ngay wut non boo ko dee xool ci ahlu Kunti doo ko gis waaye lii dëgg rek tey dëgg di njariñ biir ak biti mi ngi ci ñoom mbooleem nitu diine yi Sénégal ak fudul Sénégal ñoom ñëpp xam nañu loolu ci ahlu Kunti ba lu ci nit woyof bu agsee fi sa kippaar nga jox ko wàccuwaayu maamam ñetti wàccuwaay nag dañ ko am ahlu Kunti danoo am seen wàccuwaayu maam sayyidil wujud asrafal xalq sallallahu alayhi wa sallam waaye am seen wàccu maam sayyidil uqbatul mustajab am seen wàccuwaayu maam Cheikh Sidil Muxtaaril Kunti am seen wàccuwaayu maam Cheikh Abi Naamatul Kunti ndax ñun bu nu mosee Kunta rek xam lan mooy Kunta ci barke Cheikh Abi Naamatul Kunti ñun sunuy maam dafa jaxasoo ak ñoom sunu maam Bunaama Mbaay sunu maam Bunaama Dafe sunu maam Bunaama Jabaay ñetti Bunaama yooyu la Cheikh Bunaama jëkkam ci turandoo ku ci ne nag tabaarakallaahu am na fu mu la féetale bu fekkee ne dañoo tër ab gàtt Bunaama Mbaay dañ koy jox bopp ba mu yóbbu ko ngéwél Bunaama Dafe dañ koy jox fàllare ja mu yóbbu ko ca kuude ga Bunaama Jabaay dañ koy jox xalam ma waaw mu yóbbu ko ca gawla ya mu leer nañ kenn ku ne sëb cër Cheikh Bunaama sédd na la fa tabaarakallaahu sunu maam Cheikh Bunaama nag tabaarakallaahu ak lépp lu mu jur Cheikh Bunaama da ko féetaleeg Cheikh Abou Mouhamadil Kunti ca Njaasaan waaw fa tabaarakallaahu loolu Cheikh Abdourahmane noonu la fa demee ba tax na lii ngeen di def nii lu am solo la dina tax ndaw ñi xam ndax bu ngeen demee ci seex yu mag yu mel ni Cheikh Awa tabaarakallaahu ak yeneen seex yi nga xamante ne xam nañ leen ñu wax leen ci ngeen dajale loolu képp ku bokk ci kër googu yàlla mën naa def fa tabaarakallaahu di nga gën a am pas-pas di nga gën a taxaw di nga gën a wóolu ahlu Kunti te ñoom ku leen wóoru rek sa mbir baax adduna ak laaxira ndax ñoom fa tabaarakallaahu danoo yor baatin te baatin nag moo gën bëti neen waaw day leer baatin a gën bëti neen waaw bëti neen yàlla nañ ci yàlla musal Kunta rek am baatin ku mën a am baatin itam ku mën a am baatin
ak noo koy amee li wér te wóor gis nga ak ahlu kunti sang bu tedd bu baax fii ci Bawol pays di Cheikh Ahmadou Bamba yal na yàlla dolli leeram te barke léppam Mbakke dafa wax ci kunta loo xamante ni kenn mësu ko cee wax Cheikh Ahmadou Bamba te njaboot gu mu jur seen maam Rasulullah la ko tuddi Cheikh Ahmadou Bamba dafa wax ni wa sayqinal kunti sil anwar xawsul wara xutbura al muxtaar waaw waaye daa ñëwaat nag maa kuntu axsaba annal maahi indekumo ata tazakkara anna seexa jaddekumo ñun ko kookoy kan mu ni abi naamatul kuntiyu laa takunu fil baladi salil kajoora fa anna seexa axrajaa min rifatil kufri annal ardi ardikum waaw aha Cheikh Ahmadou Bamba xaadimu rasul jëwriñu rasulullahi noonu la fonke rasulullahi fonk ko njabootu rasulullahi waaye gën a fonk nag ahlu kunti yu waaye ahlu kunti yoo ko jëkk a defal teraanga ci kaw suuf nag Cheikh Sidi Khouya Samaam waaw Cheikh Sidi Khouya Samaam moo ko jëkk a rindel gàtt moom Cheikh Ahmadou Bamba moom Cheikh Ahmadou Bamba te booba tout tànk muy ñëw mu rendel ko xabboon ba gën a rëy ci gétt gi naar yi ñëw ni ko waaw yow daal kawri bii xale bu ndaw bii nga di ko reyal lii mun leen kii de li ko yàlla defal bu ne demee ci kanam di nga gis ku ni seew mu ñëw ganesi la nga tër sab taaw rendel ko loolu Cheikh Sidi Muxtaar Mbakke moo def ni seer boobu la ilaha illallah te loolu Cheikh Sidi Khouya Samaam moo defal loolu Cheikh Ahmadou Bamba ci ahlu kunti ndax ñoom teraanga rek la nu musaam cheikh bi tegal foofu sa baaraam mu ñëwaat mbokk yi yéen ñi may seetaan fa tabarakallahu géej naa def émission bu mel nii waaye xam naa Cheikh Aboubacar daane nga ñëpp ndax li mu fa wax nii fa tabarakallahu di nga yàgg dégg waxtaan waaye doo ko déggee nii nit mën na ko wax waaye ni mu leeree nii day mel day fekk na yow it am nga mbaaxu kunta te fa tabarakallahu cheikh bi dégg nga ni nga xam ne sunu papa Cheikh Aboubacar wax na ko sànq man de sama yaram dafa daw waaye ma toog tuuti rek ñu indil ma Cheikh Abdul Xaadir Jilaan féetale ma ko sama ginnaaw nii moom mi nga xam ne moo ne saxitu bi anna allaha wali wilayati wa xatma na bi tasri fi kulli xaalati wax ko ba dem ne waqaftu bi baabillahi waxdimu waaxidan wa nuditu yaa jilaani adxuli xadarati wa nuditu yaa jilaani adul xawlaa taqaf utiitu li waa min qabli dafa mel ni Cheikh Awa bëgg nga sa waa ji bu baax a baax moom rek laa bëgg Cheikh Abdou Khadir Jeylaani sultaani lawliyaay mahbubillahi taala moom rek lay nooyee dama laa ne damaa dem ba makkatal mu karam ma réer bi ma réeree balaa maa gindiku ma julli ci yonante bi ba noppi ne yaa Cheikh Abdou Khadir Jeylaani maa ngi ci sang bi maa ngi fii nag samaam rasulullaay gindi ma fi ma ko waxee yeggalu ma gis xale bu góor bu day ne sama set bii ma xool ko ni ko na nga def sama séeri mu ne ma yow laay wër ma ne ko ma ne ko damaa réer mu ne ma gindiku nga barke Muhammad moo ma gindi teg ma ci yoon yóbbu ma te booba maa nga jógee Musdalifa di dem Muna ñu raw ma tànk yi baaxul ma xamal la lii ba ma demee xale bi moo ma yóbbu ba ci biir tàntu Muna yi booba jóge nañu Arafat jullee timis Musdalifa xamal la lii loolu moom jànkoon naa moom ci aj bi kii man moom rek kër gi nga nekk nii ci buntu kër gi moom lañ ko tuddee Cheikh Abdou Khadir Jeylaani moom tuddee kër gi sultaani lawliyaay tàllal loxo ñaan ko rek te teguma ci sama bët bariwul de wallaahi sama doom ji yaayu xale bi moo wax ci téléphone bi ne demal sa maam ana fu di suuf na génne Cheikh Jeyleem bi loolu moo tax wallaahi ñëpp xam nañ ko ci man ñëpp xam nañ ci man ni ma mel ci Cheikh Abdou Khadir Jeylaani sultaani lawliyaa yi heure bu waxtoom jotee koor gi man lu waay def ak lu waay deful man damay def rek ne sama kër gi laa ko def yëpp wallaahi yàlla xam na ko ñëpp ñëw
sama dëkkandoo yeeg sama yëpp togg ñam jox ne def lépp laay def ndax guddi Cheikh Abdou Khadre Jeylani màggal ko noonu dong laa nekkee mu taani loolu yaay lii moom dama la koy seedeel bi ma demee Màkka Cheikh Jeyli wallaahi yàlla nag moom moo xam xol yi li ci nekk ak li dund ak lépp yàlla ko xam yàlla moom moo yor ndimbalam moo nuy dimbale waaw macha allah tabaarakallah mbokk yi fa tabarakallahu yéen ñi ngeen xam ne yéen a ngi ñuy bàyyi xel seen chaîne bi de Alboucheyfi TV ñoo ngi fii ci kër ajaratu Cheikh Awa Samb fa tabarakallahu dégg ngeen li nga xam ne wax na ko léegi Cheikh Abdou Khadre Jeylani te Cheikh Jeyli waxoon na ko anaale murida xaafizun ma yaqaafuhu wa anjihi min sari muyli wa barwati kon fa tabarakallahu Cheikh Abdou Khadre Jeylani képp kenn di ko yaakaar te muy dëggu ci yow te nekkoo ci njàqare du daa ñëw génn la ci kon Cheikh Aboubacar dafa mel ni ñu ngi yegg ci jeexantelu émission bi waaye bëgg bi nga bëgg Cheikh Abdou Khadre tax na ba surtout Cheikh Abdou Khadre di yeewoo fii sunu rakk ji di Zeynil Abidin Kunta di turandoo Cheikh Abdou Khadre Jeylani ak magam Pa Ahmadou ak ñoom ñëpp fa tabarakallahu ñoo ngi ñaan yàlla ñoom it ñu yàgg fi lool te ma ànd ak wér ndax ñu baax lañu ñu am yar lañu kon Sidi Aboubacar dégg nga li nga xam ne cheikh bi wax na ko waaye dafa mel ni yow am na li nga ma waxoon laataa si cheikh bi secret la nag waaye bëgg naa maag ñu may seetaan ñu xam ko muy cheikh bi ni la Cheikh Abdou Khadre Jeylani def ni la Cheikh Sidil Makhtar def ba sunu mag jii di Pa Abdourahmane ñëw def ko ci zahiran loolu bëgg nañ nga ñëw ci tuuti Cheikh Aboubacar incha allah. jërëjëf Cheikh Abdourahmane am na loo xamante ni dinañ ko wax ak nit ñi waaye am na loo xam ne dañ koy wax ak nit ka am loo xamante ni duñ ko wax ak nit ka mën nga ko wax ak nit ñi waaye am na loo xam ne mën nga koo bañ a wax ak nit ñi te wax ko nit ka ndax yaa ko wax muy sirru ndax sirru mbóot la moo xam ne dafa ñu ci biir te am na loo xamante ni boo ko waxee ci public day mel ni da ngay wane sa bopp te tabaarakallaahu Seydil Mu'idine xaw ma ku ko xamul waaye ku ko xam ku ne li wér te wóor di nga xam ni foo ko wooyee bu la wuysee di nga xam ni moom coppam wuysee la man Seydil Mu'idine ginnaaw loolu ma la waxan ci moom ci nim ma defal li wér te wóor moom yàlla dafa dogal am na jëmm joo xamante ni fii kër Malamine Senghor yàlla dafa dogal moom Seydil Mu'idine soxna Khady Camara la ñuy wax jëmm jooja nelaw na waaye yàlla dafa dogal benn jëmmi jamono sa borom dogal ñu am daayira kër Malamine Senghor booba daayira xaadir bi mi ngi foofu daayira buntu dépôt ak daayira Cité Ñax waaw ñu ñëw daayira bi ñu ñëwee daayira maa ngi fekk gaa yi tëgg waaye bi yàlla dogalee man ma dugg si rek soxna Khady ndeysaan yàlla na ko yàlla yërëm dafa jooy yu tar yu métti gaa yi ñëw tàppal ko ni ko Khady lu xew mu ne mbaay mii rek ma jooyloo gaa yi ñëw ni ma mbaay yaa jooyloo Khady de ma ni maa jooyloo Khady waaw ma ñëw ni ko déet soxna Khady gaawal gaaw leeral ma lan moo waral sa jooy yi man ma def la ko mun ma waaw mbaay li tax ma jooy ci fajari tey dama gént gis Seexina Abdou Khadre Jeylani ni mu taxawee nii ni mu taxawee nii mais nii ci dënn bi nii moom coppam nii nga kaalawoo ma ne ko mu ne ma noonu nga feeñe ci moom mu tiim la daal di may joxe ñi ma xam nga kii mun ko waaw kii da xam naa ko mbaaya mun ko demal mu ñaanal soxna Khady Camara waaw nga xamante ni boroom këram Kayta la sant am na doom ju tudd Cheikh Abdou Khadre Jeylani te lii may wax ñoom wallaay boo yoroon seen téléphone mbaa ñu yor sa téléphone buñ la wooyee deen la mbaay loolu mu wax dëgg la ba léegi Khady moomee yàlla dogal moom coppam wàcc na yàlla na yàlla dolli leeram wanale ko Cheikh Abdou Khadre Jeylani waaye ak njabootam a ngi fi ku mu tudd Cheikh Abdou Khadre Jeylani mi ngi fi yàlla na yàlla teg leen loxo te barkel leen boroom këram itam mi ngi fi ñooy bokk di julleendoo kër Cheikh Malamine Senghor waaw muy sëñ Kayta waaw fa tabaarakallaahu turwee ma rek waaye moom itam taalibeeb maami ñii la muy Cheikh Abdourahmane bu waaw taalibeem la waaw muy sëñ Kayta fa tabaarakallaahu ñu nekk nit ñu baax nag nekk nit ñu baax a baax Kunta Sidi waaw kon fa tabaarakallaahu loolu ma musal la ko ci Cheikh na Abdou Khadre Jeylani waaye Jeyli moom lu nu wax ci moom am na lu nu te bàyyi waaw ndax moom li mu wax moom doo nga ko wax
man de yàlla xamal na ma moom feppi suuf yi ñaata la Cheikh Abdou Khadir Jilani ko mos a wax yàlla xamal na ma feppi ndoxi géej gi buñ ko doon def toq par toq xam naa ko waaye sax loolu passé naa ko yàlla xam-xamam ba uróofam ya xamal na ma ko man Cheikh na Abdou Khadir Jilani parce que boo dee wax ak nit da nga koy wax ci li mu dégg waaw waaye boo ko làkkee arab mbaa nga làkk koy tubaab mbaa ngi nasaraan ak saraxule maanaam te ngay wax ak ki wolof du sotti kat day xam bërigo day xam bërigo la si Mahamad bu ne waxoon jeex na jërëjëf day xam bërigo ndax naan fii ay wax la mu nabaatal ardi kam wa waaw dëgg la day guddal jël rek waaye buñ ko waxee nii ci wolof deen xam ni moom coppam këru nañ te xam nañ ko kooku nag di Seydil Mouhidine nga xamante ni moom daa dundalan diine ndax daa fekk diine tëdd paralysé waaw mu ñëw ni ko cas yëkkati ko moo tax mu am Seydil Mouhidine ki dundalan diine waaye loolu lépp nag mi ngi ko amee ci garaatu maamam rasulullah waaw Cheikh dama ñëwal ci Cheikh mi ni la Cheikh Abdou Khadir Jilani def ne caf waaw Cheikh gi nga xamee daal moom yàlla dafa dogal fu nekk ñu gis nga ñu lay déglu ñëpp ay nit ka la nit ka ñoom ñëpp ay nit ka lañ fi mu toll nii ay nit waaw Seydil Mouhidine ne moom ndeysaan may yaag jaglee daa bari wallaay wallaay te dafa am loo xamante daf ko wax dafa wax ni bu leen ma waxtaane foo xamante ni sopp na ma bu leen ma waxtaane foo xamante ni gëmunu ma bu leen ma waxtaane foo xamante ni li wér tuwóor danoo amul déngal ndax ku ko ca def rek boo ko defee ñooña da nga leen di lor te man bëgguma lor benn doomu aadama xam naa ni fii di télé bii ñi koy dégloo ko seetaan li wér tuwóor jëy rek la waaye sama borom dogal na daal Cheikh Jeyli daal tegal na ma kaala joxoñ ma moom coppam Cheikh Sidil Mokhtar Kunti yi mu kaala ma mu defal joxoñal ma Cheikh Abi Naama mu defal ma ñaan mu jox ma moom coom Cheikh bu Mohamed mu dikti ma wér ba ma xëyee nag bari na ñoo xam ne ci kunte yi sax ñu ma doon laaj moom lan moo waral ma tuddee Bagdad bu lan waat ndang Njaasaan sababu tur woowu nag maa ngi koy doog a génne tey waaye ndekete bon télé bii moo war a ñëw ànd ak Cheikh Abdourahmane ma génne ko waaw te Cheikh Abdourahmane mooy sama sëriñ nag waaw mooy sama sëriñu baay ndax Cheikh bu Bekkaay moom moo ma jox wér mais nag sama baay Cheikh Abdourahmane boo ko mooy sëriñam dégg nga moo yar Cheikh bu Bekkaay tabaarakallaahu yar Cheikh Moustapha Kunta Daaru Naim ca Njaasaan ku ci ne mu daggal la kër boo ñëwee Njaasaan maa nga fay gàmmoo foofee kër Cheikh Moustapha ndax ko lëri ga ba ma fay dem booba dan may tegal tànk bang nii may way Cheikh Moustapha baax lool bëgg maamam rasulullah Cheikh Abdourahmane yar ko yar sama sëriñ Cheikh bu Bekkaay Kunta ko lëri googee ba léegi moom lay doxal ndax soxna tuuti Kunta doomam bu jigéen moo ne ma sama ko lëri googee nga man ak sama baay loola man moom ci woppam moom lay doxal bu gàmmoñ bu guddi Cheikh bu ñëwee ma dem kër Cheikh Abdourahmane maa nit ñi la ilaha illallah wax dëgg yàlla waaw ma dem kër Cheikh Abdourahmane maa nit ñi Cheikh bi bëgg nañu de kon li wér te wóor mbir mu man doon bu lëntee nit dañ koo leeralul waaye buñ ko leeralee rek mu dootul leer mbokk yi buñ ko leeralee mu leer ñoo Seydi Aboubacar Mbaye mbokk yi xam ngeen li mu wax nee na Cheikh Abdou Khadir Jilani teg na ko kaala joxoñ ko Cheikh Sidil Mokhtar al Kunti Cheikh Sidil Mokhtar ñu joxoñ ko Cheikh bu Naama mu wàcc ba ci wàccee ko ba ci Cheikh bu Mohamed Kunta borom Ndiassane mbokk yi nga xam ne loolu yombul Cheikh bi xam nga nu ñuy def dimbale ma da nga teg ma sa loxo fii allahu akbar Kunta tegal nan la ko macha allah ko tegoo kon bu ko defee nu ñuy def mooy dañuy jox sunu rakk Zeynil Abidine Kunta bu ko defee moom it mu ñëw ak ñun tuuti ci ni nga xam ne xam na ko ci chérim waxtaanee sa chérim day yomb rott chéri boo xam ne dem na màkk ñëw leer fa tabaaraka di la toppatoo kooku wax ci moom ay kàddu seede da lay yomb kon bu ko defee man ak yéen ñu ànd rek dem ci chéri leeral na bu tilimit leeral ba adrar leeral na it Sénégal Soudan wayal ba Niger Conakry ki Gabon Congo bulan waar ñi ñëpp xam nañu Cheikh wante mbiram dafa foor Makka ak Madina ak Bagdad la daa waar baytal muqaddas di ca teg Misra Qurayzaan xiraaqa la doon yoo Cheikh doy na waar kii ñuy bëgg a jox muy Seydil Abidine moom Cheikh Abdourahmane ak soxna Fatou Konaté waaye maamam Cheikh Awa Samb tabaarakallaahu ak Cheikh Ibrahima Konaté moom del Bekkaay maama may rasulullahi mooy nuuru abdullahi saybata banno kaasimi wooy nan ko Muhammad samaam mooy Ahmed mooy Amidun
ومحمود عاقد ما ناصر آخب تاياس تاير متار طيب سيد رسول رحمتي خيم جميع مفتفا معافا رسول الملاقم رسول راحتي كامل إجليل مدسر مسمل وين عبد الله أبيب الله شافي الله نجي الله سمام وين نجي الله كلم الله خاتم الأنبياء خاتم الرسل مهي منجي مساكر ناصر منصور نبي الرحمة سمام ci dara jam la ñu dimbali ko mooy Seydina Muhammad samaam ji di sa séeri moom la gane ci wan donc mbokk yi ñuy seetaan ci seen télé bi à travers bu Seyfi TV di leen di nuyu bu baax di leen meloo xol di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp di ndokkeel itam ci bisu bu mag bi ñu jógee di bisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di mawludu nabi di ñaan rek yàlla nañ ko yàgg di teewe di ko màggal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu ñëpp ñuy seetaan nag di leen ziar bu baax di leen màggal bu bare bare macha allah. sëñ bi tey boo ñu doon wax si sa maam ji di Cheikh Awa Samb ana lañ ko ñu mën a wax ci moom. ah moom de daanaka li ñu waroon wax yëpp wax nañ ko xanaa di ko ñaanal rek yàlla bàyyi ko fi guddal fanam mu yàgg ñu di ñu teete di ñu amul macha allah daal ñu suñu xol dafa sedd ba lu ñu mën dul di ko ñaanal macha allah moom daanaka bu toogee rek suñu xel day sedd parce que la ñu mel ñu ko def ginnaaw yàlla ak yonent bi ak suñuy wajur macha allah moo ñu nàmpatal ci kër gi bu baax a baax a baax a baax waaw maa ngi fàttaliku bu ma gënee nekk xale musuma jàng yi fu mu mës a am moo may yóbbaale macha allah te teewul fii laa nekk ci moom daanaka Njaasaan sax sama kii bariwu fa woon noonu waaye moom moo ma ci gën a nàmpatal macha allah. ko fa tabarakallah kon cheikh bi dafa mel ni ñu ngi yegg ci njombaxtalu émission bi léegi ñu bëgg nga waxal ñu kàddu yu mujj ba noppi ñaanal ñu incha allah ñu soog a yëkkati jotaay bi incha allah. waaw kay Cheikh Abdourahmane kay kontaan naa bu baax maa ngi leen di sant di lay ñaanal yow sa bopp fi nga bëgg a yegg yàlla sunu borom bi yàlla na la fa yàlla eggale ci barke Seydina Mohamed yaa ko àndal ci sa télé bi ak képp koo xamante ni yéen koy waxandoo maa ngi leen koy ñaanal yàlla defal leen tawféex may leen gudd fan ba li ngeen bëgg yëpp ngeen def ko ci yàlla am na ko mën na ko yàlla na leen ko yàlla defal maa ngi leen koy ñaanal bu wér di ñaan nag di wax nag Cheikh Bécaye Ndione maa ngi koy gërëm di ko sant ndax itam ak ñoom jatoo xale yi ñëpp daal woon nañu seen cofeel ci man ndax bu ñu wanewul woon seen cofeel ci man kon yaakaar naa si Abdourahmane doo xàmmee Cheikh Awa Samb waaye ñoom nag ñoo wane seen cofeel xale yi maa ngi ñoom ñoo bokkoon nekk ci waañ bi waaye fu ma toll ñu ngi may toppatoo surtout jatu koroog bu may jógee Màkka jatu njaay lépp lu ñu fi def ak liggéey lu ñu fi togg ci loxoom lañ ko teg loolu yëpp wane nañ ko tey ndax sama numéro téléphone bi ñoom ñoo ko joxe ba nga jot ci kon nag maa ngi leen di sant yéen ñëpp di leen ñaanal yàlla na yàlla may ñu àggaleeg suñu sago ci barke Seydina Muhammad rasulillah macha allah kay mbokk yi fa tabarakallahu mu ngi noonu seen waxtaanu tey sama cheikh tey ñoo ngi woon fii ci kër Cheikh Awa Samb ajaratu Cheikh Awa Samb fa tabarakallahu fii ci këram nga xam ne fa da ngay ñëw fii rek teraanga boo fi fekk ci waxtaan ci kaf ci ree waaye ci bëgg diine waaye tamit ci njaboot goo xam ne ñëpp benn lañu fa tabarakallah waaye ñu fekk fi nag sunu baay sunu cheikh muy Seydi Aboubacar Mbaye fa tabarakallah mbokk yi ngeen xam ko dégg ngeen li nga xam ne waxtaan nañu ko waaye dégg ngeen li nga xam ne tamit jàjj nañu ko waaye dégg ngeen li nga xam ne tamit wax nañu ko ci ay histoire lu ko dalee ci ñetti turandoo maam Cheikh Bouna Ama yooyu kon Seydi Aboubacar Mbaye yow it nga yàgg fi loolu te ànd ak wér waaye di nuyu tamit Zeynal Abidine Kunta fa tabarakallah moom it di ko ziar bu baax a baax ak mboolem mi magam ak mboolem mi baayam waaye di nuyu mboolem waa Parcelles rek di leen ziar bu baax a baax macha allah Seydi Aboubacar fooy tëjee. jërëjëf Cheikh Abdourahmane ñu ngi tëjee ci sant yàlla julli ci yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wa salaam di ñaanal sëriñ maam bu Sidil Mokhtar Kunta xalifatul aam li tariqatil qadiriyya
yàlla yokk aw fanam yokk ak wéram waaye di ñaanal itam Cheikh Sidil Mokhtar tabaarakallaahu moom Serigne Amdi ma nekk ca ndàng fa tabaarakallaahu toogal fa itam magam ju baax jooju di ko jaalaale itam Serigne Mahfou tabaarakallaahu di yeesal sunu kóllëre ci ñoom kunta yàlla na yàlla bàyyi nu leen ci sunu kanam waaye di jaajëfal itam cheikh bi tabaarakallaahu ndax nit bu leen yàlla boolee ngeen ànd ba teraanga ñëw bul ko féetewoo yow dong te moom loolu dalu ko moom kunta da ko jaral lu ne ndax li wér te wóor man rek de mën naa cee def cité mën naa cee cité ndax li ma ciy cité mooy sa borom dogal na fépp fu kunta xewlee sa borom dogal na jël na téléphone am woo ma xamal ma ne am na lu xew ci kunta lii ak lii kon loolu ku la ko defal tey ngeen bokk yaakaar ci adduna ak laaxira kooku war nga ko jaajëfal lii ngeen def nag lii nga def nag Cheikh Abdourahmane non du asar di jaajëfal itam ñiy seetaan Alboucheyri TV fa tabaarakallaahu di leen jaajëfal nit bu amul lu dul lenn da koy fonk te téeku waaw ndax wóor na ma ni lii am na ci ñoo xamante ne mën nanoo seede ni fa tabaarakallaahu wax dëgg yàlla bu fekkan ni sa borom dogal na mbir mi dox danañ dem ba jëmmi jamono ñun la seetil ko mel ni Cheikh Babacar Mbaye moom itam te di nga koy teewoo it nag waaw kon bu ko yàlla dogalee li koy dëggal ci li ma la doon wax ci seex bi mooy bi yàlla dogalee ngeen woo ko rek la ma daal di woo wax ma ni ma ahlu kunti yi day dafa am ñoo xam ne dañoo am fii benn télé te bëgg maanaam ñëw fii waxtaan ak ñun ñuy tànn seex yi fa tabaarakallaahu ngir ñu waxtaanal leen ci kunte waxtaanal leen ci kër gi man ko loolu dinaa ci sawar lool waaw daanaka tey moom jotuñu sax xaw a dallu waaw waaye booba yëfi sàmbeen yi jot na man ko xam naa da ngay xaar ni waaw mënu ma nee na daal xam naa 16 heures man ko dina baax man sax bu doon man booba 17 heures laa lay wax te daanaka 17 heures nga ñëw la ma xalaatan moom moo ne sang bi nu nekkee fee ma jàkkaarloo sama sang bu baax bi Seydi mooy jiin dama ni photo bii de daa war a dem ci salle ba sax barke alxuraan man xaw ma ku ko wax ci ñii nag ni teen koo jëli waaye man fekk booba junj naa ko te xam naa dina ñëw ndax saa waa ji xaw ma lu ma ci dugg waaye lu ma ci dugg mu ne barke laa ilaha illallah yàlla na yàlla feel na waaw moom mi nga xamee ni dafa wax ni yàlla moom loo na ma àjjana ak lam ko taarloo man Cheikh na Abdou Khadre Jilani yàlla moom loo na ma àjjana ak lam ko taarale ñun ko mu ni waaw mu ni waaw mu ni man Cheikh na Abdou Khadre Jilani bu nu xëyee ba jant bi sotti kenn tudd sama tur keroog laa dunay tukki loolu jiir donc ko sonal moo wax ni yàlla xam loo na ma loo xamante ni man doo nga ko xam ginnaaw sa maam rasulullah waaye sunu borom de mën naa lu mu mënul am naa lu mu amul xam naa lu mu xamul loolu moom dong ko mos a wax kenn wax ko mbokk yi cheikh bi yaram bi tàng na te xam naa dañoo ñëwoon pour mu tàggatoo ak ñun cheikh bi dañ lay jëlal émission spéciale mën a waxtaan ak yow ci li ñu bëgg a waxtaan ak yow kon nga def ñaan ajaratu defal ñaan cheikh bi yaram baa ngi bëgg a tàng ndax moom buy dugg rek yaram bi day gën a tàng kon ñu tàllal loxoy ajaratu def ñaan incha allah bañ a guddal bismillah آمين يا رب العالمين بركتك يا اللهم سكتنا اللهم كفر بركة مكة بركة مدينة بركة منا بركة منا بركة مقام إبراهيم عليه السلام بركة أدب الجسد يا الله الحمد لله امين لا اله الا الله يا رحمن يا رحيم انت مالك الجبار borom nguur gi yow yàlla yaanu moom bismillah ki buur mam dil bek